waaye gis nga Diop lan la yor yow oh Diop doo gi noonu bul forcer action songale na ko dam fuuf doole la ilaha illallah waa bilaay ñun ay booleen ko waa yaakaar si làmb dëkk si làmb ko waa ginnaaw loolu nag maa ngi nuyu man fu ma jógee muy Kër Massar waa di bëggee mag ak ndaw ñëpp waa di leen wax ne waa moo loolu ko waa du yàgg dara dañuy nekk champion booy bi est-ce que mën nga si booy bii nii non kii du maag moom sax maa ñu koy dee la quoi ñoo koy dee ñu koy dee ay papa maa ñoom la waaw du yàgg dara dama ba nga duggee si làmb ba léegi fit wu rëy lañ la bàkkee mais kii moom booy yëpp du mën a ñoom ma leen dàq bëre ma leen ëpp lépp lu may def si làmb duñ ko def si làmb lu may fere si làmb duñ ko fere si làmb wóor na alxuraan loolu mooy lan man dëkk moo yaakaar si man quoi pal yu mag yëpp yaakaar si man te Mbaye Cissé yi ñoo ma yóbbu di ma indi kon man lu may ragal Mbaye Cissé ñooy bondel bali quoi waaw jaman ñi ñëpp xam nañ ne kenn du ma laaj si làmb man maay balu làmb ji quoi booy bi lan moo koy yow booy bi lu ñu koy dee rek ñoo ko si dugal yo mais kii du maag moom bilaay wóor na alxuraan bali may nañ la fit bu wax lu tuuti rek jëf lu bëri quoi loolu laa indaale du maag booy wër na alxuraan ñu yaakaar si man dafa bëri ay booy ndaw ñoo yaakaar si man ah déggoo man maay balu làmb ji kenn du ma laajte si làmb man maay DG booy quoi. DG booy. bilaay. mais kii. man ñu yaakaar si man dafa bëri dëkk moo topp sama ginnaaw yow. dinaa ñëw Kër Massar waxtaanee. te Mbaye Cissé yi ñoo may yóbbu di ma indi ku si mel ni doo wët et puis bal bu mag bi ñoo may yóbbu di ma indi quoi ne kon man ragal nekkul si man quoi. du yàgg dara yangaas yëkkati mu dem daa am fu ma jëm quoi du man ak booy nii. Caatu kan. Caatu Ñang Baara. ziar naa la. delloo ziar. maam jaamu waa. saison bu bees. feem yu bees. xale bee ndax mën nga si dara. ba xam naa si moom dara. moom ma joxoon papam sax laa la wax ni ma daan ko. muy papam mu mag bu ñu ma ko joxoon ma daan ko. Lac Rose. waaw Caatu Waar. papam bu ñu ma ko joxoon ma daan ko. waaw. kii du ñoom mais boobu du fee. mais est-ce que xam nga bébé lii. ba xam naa ko. Mor kii dama nga xam ba xam te ne waa kër. Mamadou Wuri Diallo du ma yeb fenn. xam nga ne xam naa ko. Mamadou Wuri Diallo. waaw yow pël reng la pël Fuuta la. waaw di nuyu sama mbokk pël yëpp. waaw bilaay walaay taalaay. te xam ni leen wax booy bi du dossier. waaw du fee. est-ce que xam nga lu koy daan. xam naa lu koy daan. waaw xam naa ko bu baax a baax. incha allah maa ngi koy liggéey te bu ma ko jàppee dina xam ne man ak moom du benn. xale ak mag du benn de. bébé Liss xale bu ndaw laa 2005 laa xale bu ndaw 2005. xale bu ndaw laa xale bu ndaw xale bu tuuti laa. voilà. ba yeggaleel la ko fii. te mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci plateforme yooyu ngeen ñuy xool nee naa la Méta Production day xale boo xam ne day jàmbaar macha allah ñëw ci li nga xamante ni mooy mbapat lu nommé di fi wane boppam ñu gis mu def saison boo xam ne macha allah saison bu excellent tey muy tëj saison moom waaye di ci présenté ñaari xale yi ku ne xam na ni lamb wane na si boppam ku ne xam na ni xale yaay révélation yoo xamante ni toj nañ saison 2024 2025 mais mu taxawalaat beneen combat bu am solo muy grand combat bi dox ci diggante Lo Sodou ak ki nga xamante ne ni mooy réparé diggante Yaraax ak Géejawaay waaye ñaari combat bii nii nee naa lu waay gàtt dégg-dégg xam ne ñaari xale yi buñ ñëwee ba wane seen bopp saison bi dina yëngu heure buñ ñëwee nag bal yi ñëw ñang bu ñëwee dëkk bi yëngu waaye li nga xamante ni moo leen boole muy Méta Production kuy njëkk a nuyoo bébé bi mooy njëkk a nuyoo yaay xale de. maa xale waaw maa njëkk a nuyoo. waaw. delloo ziar. waaw. am naa jàmm bu baax maa ngi sant sama ñaari waajur di sant sama papa bu baax a baax di sant sama yaay di sant sama ñaari waajur bu baax a baax waaw. ay ca mbër nuyoo. waaw dinaa ma sant yàlla julli si di sant samay ñaari waajur waaw di sant bal yu mag yëpp leen wax ne bisimilah dal jàmm rahmaan dal jàmm Mbaye Cissé waaw comme noonu ñoo ma yóbbu dama indi ko waaw maa ngi sant Mbaye Cissé yëpp sëñ Fall. lu ma koy wax góoru yenn góor kii góoru yenn góor laa koy wax billaay walaay taalaay kii mën a moom du deuxième booy bii nii coow ma boole ak moom rek
mais booy bi coow ma boole mais booy bi mu wax a jàpp na xam ne góor du yéen góor. non man moo loolu jëluma lamb ji pour wax ju bëri dama ko jël pour jëf ju bëri sëñ Fall déggoo lu ma la Mbaye Cissé ñoo ma yóbbu di ma indi lamb ji nekkul lamb wax ju bëri lamb jëf ju bëri déggoo lu ma la amul lii galaas si man bari ñoo ma yebal ko waa galaas si moom wax ju bëri ñun jaay moroomam mi la ma bëgg man mu jaay ma ko man mu jaay ma ko man wax ju bëri jeeg lamb bu rëy bi ma bëgg man mu jaay ma ko man ñang baala bu ndaw waa mu jaay ma ko man nga xam ne boobaa góor yi yéenu góor te moo ko jàppee man ak moom ci daal di tax. joxe leen rendez-vous. yaakaaruma mbër topp ma si mbër waa man Mbaye Cissé rek sama ginnaaw doy na ko waa. yaakaaruma dama koy déggoo lu ma la yaakaaruma si mbër topp ma si mbër Mbaye Cissé sama ginnaaw rek ak bal yu mag yi quoi ay épi ñooñu noonu sëñ Fallou booy. mu jël kii booy bi daal wax ne sumbul lu mu la booy bi day faa góor muy daw laax naam yaakaaruma góor mu loolu booy yi laa la amul keneen te ñang baala rek laa yaakaar te moom sam papa la voilà waaw mooy gërëm yow kii moo la gën a xam ne kii tapet la yeeg kii balaa moo dugg si lamb sama supporter la woon barki Alxuraan. waaw yow booy bi du wax lu am mu naan sama booy waxal lu am waaye gaan nga naan ay ku doon sol fa la gaasam kii naa sol booy bi sama supporter la woon Mame Saliou bilaay booy bi tapet la kii laa la war a ñu koy deesanu man ak ñoom barki Alxuraan man ñu yaakaar te man ay booy ndaw ñoo yaakaar nga mu naan Pape Saliou yow booy doo xool foo yëm nga naan Pape Saliou ku la wax Pape Saliou mu ngi lay nax de boo demee sama médaille comme que médaille sa promoteur la boo demee sa médaille dana jox sama tur bu baax nga naan Pape Saliou nax na la de dama si médaille mu jox la sama tur bu baax bi Saliou laa di nga kii soxlawu ma sax xam turam barki Alxuraan kii laa la booy yow booy doon daw jàmbaar nga naan Pape Saliou booy yow kii tapet la kii moo la gën a xam kii barki Alxuraan kii sama supporter sama kanam gi kanamu tapet laa la wax booy nga naan barki Alxuraan yow nga sama kanam kanamu tapet laa la war a laal nga may wax ay abdul wàccee loxo mu tumal nga sama kanamu tapet yow nga naan man ay tapet yow booy doo riyak nga naan ay tapet nga naan man yow doo ma dimbali yow booy doo rek la nga naan man bandi laa yow booy doo daw jàmbaar yow booy da nga mën a ñode lu ma tiita wala man bandi laa si lamb yow bandi nga yow bu maag yow barki Alxuraan ñu waaw bandi nga yow bandi nga laa la bandi la bandi bu mar ki Seydina Muhammad barki Alxuraan lii rek nga am si lamb ji billaay wallaay taala Seydina Muhammad laa la xali de man maa lay kalaate yóbbu la yow booy doo rek la booy nga naan ay bandi nga yow booy doo daw jàmbaar yow booy Alxuraan tapen nga man bandi laa booy yow booy bandi nga yow barki Alxuraan bandi nga yow su ma la jàppee naa la vidéo yóbbu la bandi laa barki Alxuraan yow bandi nga force comme nga yow bandi nga jëf ju bëri quoi amul wax ju bëri kon bu sotti laay daw ak yow booy yow loolu yëpp si yow la des ga nga man ay dugg na fi ak génn bandi laa si lépp doo rek la booy loolu bii rek nga am si lamb maa la gën a yàq si lépp waay yow gaan nga ne maa la gën a yàq si lépp man booy du mën a ñoom quoi nekkul wax ju bëri jëf ju bëri la waa di woo ñu may jàppale si lamb di woo waa Kër Massar yëpp ñu génn jàpp si lamb ji moo Diallo waaw day jàpp si lamb yi bu baax a baax champion la waaw moo ko xamee ba tey namuma dara moo Diallo maa ngi lay sant bu baax ak Tandey Kebe maa ngi lay woo si lamb ji ngeen teel a jàpp si lamb ji Bilal Diarra jine la waaw lamb ji maa ngi la siy woo bu baax ak mbër yu nekk Kër Massar yëpp rek la rabu dëkk bi maa ngi lay woo si lamb bi ak ñoom ma fi yaa onda bi jàmm nga nuyoo maa ngi koy teg si loxo Omar Ndiol ñoom ñëpp maa leen di woo si lamb ji waaw man instant yii nii man maa ngi war waa Cambérène bu baax a baax maa ngi war waa Cambérène bu baax a baax na man amu loolu Cambérène quoi te waa Cambérène maa ngi lay wax lamb ji ne ma ko soxla bu baax a baax waa Cambérène bi ma dëkk maa ngi leen woo waa bu baax a baax a baax di woo Mass Parara jël loxo teg sa loxo Mass Parara ndax Mass Parara kooku sama waay la sama longoora waaw Masoud moom rek amul ma wax si Mass quoi ndax Mass ma ne ko xamante ne bu baax di woo Fissé Lire bu baax a baax di woo Valdo gaan si lamb ji di woo tamit Dogi maa ngay woo bu baax a baax gaan si lamb ji bilaay walaay taal di woo Valdo gaan waaw mais daa amul ma wax moom nee na booy bi mbërëb la waaw moo tax man ko sama licence sama tur bu baax nag ko jox waaw ndax gaan maa ngi woot waa Cambérène di woo ñang baala bu mag maa ngi koy woowaat bu baax a baax yow booy boo bëggee seytaan da ngay sol silib moo wax ak yow dégg nga da ngay jaxate ay jërëjëf